ها هي ذي رسالة الملك يأمرني فيها بإخراجكما وبتنصيب الأمير المسروق مكان اليكسوم ملكا على صنعاء. أنا مكان اليكسوم؟ sabay nee na dañ la def ngay buur ci kaw Yaman ak ci Sanaa. xale bi nga xam ne nag moo di Masruux te yëgul dara ci yaramam moom gëmewu ko di ree mu ne leen seen bàyyi nee na séddale na nguur gi ci seen diggante yéen ñaar yow yaa yore nguur gi yow Masruux waaye nag ndigal li ak joxe kaddu gi ñu ngi ko bàyyeeg sa jigéen bii nga xam ni moo di Masruux daal di ne suñu bàyyi nii rek la mës a def ba ñu nekkee sax ci suñu biiru ndey dañu séddalikoo woon lépp ñu bokk ko yëfi dof yi muy wax. léegi Basbasa mi am xel daal di ne mbir mi kon mu ngi ci suñu loxo comme que suñu bàyyi moom jël na nguur gi séddale ñu ko jàpp yegg sumu yóbbu kon nag mbir maa ngoog. léegi nag ñu dem ci fi nga xamee ni nag moo di fi kilifay Xuraysh ñi daje góor gu baax googu nga xam ni moo nekk ci kanam jiitu ñu bàyyi ko xel moo di Abdul Muttalib. léegi nag am na ku ñëw daal di ne yéen waa Xuraysh man day ndaw la kii di wàcc ci fas wi moo ni man dañ maa yónni ndax bu leen fàtte ni arab yi kenn ku ci nekk yàlla ñu ci ndimbal ci say mbokk ngir Abraha mi dal ci kaaba gi kii ñëw ne ndaw la te ndaw kat desu ko rey li ma leen di indil ci xabaar nag bu leen neexee xayrun bu leen naqadee tamit xayrun man daal lu ci mën a am rek man dañ maa yónni xëy na sax man liñ ma teg mënuma koo bañ a jëfe ndax maa ngi jóge ci ngir Bani Rabia. nee na yéen mbooloo mi nga bokk ci Xuraysh man maay ku ñuy naan ana tata dëkk ci Imyar ngir Imyar tey tamit kilifa laa fu ma dëkk muy ca Yaman bi ma xamee ni Abraha mi ngi waaj na ñëw tëj ci kaaba gi te may arab dama ñëw man it ut sama doole def li ma war te mooy dimbale sama mbokki arab yi waaye Abraha duma na samay soldaar moo tax ma ñëw taxaw ci yéen waaye nag moo ma yónni moom Abraha góor gi nag yow day yaa ko bon yow da ngaa fexe ba Abraha di la yónni duma la ba toroxal la di la yónni ci say mbokk yow daal yaa koy yées lii day gor waroon na ko bay daal di ne yéen ñi dëkk ci Quraysh yéen ñi bokk ci giir gi rey leen kii ndegam Abraha ko yónni ñu koy waaj a rey mu ne leen dëgg la dañ maa yónni Abraha ma yónni waaye xam leen ni aaday arab tëraloon nañu ci ne ndaw de su ko rey kilifa yi daal di ne ko ni nañu def Aba Rixaan te mooy ki ñu gisoon ci film bii weesu te ñu reyoon ko rey yu metti yéen ndax Abraha ko yónni woon nee na noonu lañ lay def mu ne leen déet gis nga nag Abdul Muttalib a ngoog di maamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax moo jur Abdullah nee na kii day dañ ko yónni rek kon nag li am moo di déglu leen li mu indi bu fekkee li mu indi mën ngeen ko nangu xayrun bu fekkee mënu leen ko nangu ngeen bàyyi ko mu dem waaye ndaw la moom bu leen ko xoolee bëtu Abraha ñu ne ko waxal li nga xam ni moom lañ la yónni mu ne Abraha laa leen di yëgal lim ma wax nee na mu nga ca fi ñu naan marfa'u layl ci ay doj la yoo xam ne ñu ngi ci Asir mu ngi ci biir Makka nee na léegi kon Abraha nee na ay weer a des mu yegg si Makka kon nee na ñëwul pour xeex ak yéen arab yi waaye nag kaaba gee ko tax a jóg nee na kon ngeen xajal ko yoon laalul arab bugg leen a rey waaye kaaba gi la bëgg mam kilifa ak réew mi daal di ne ko ni yow yaa ko ñaaw li nga wax yal na la yàlla gàcceel góor gi di dolli li nga xam ne moom la ko Abraha yónni nee na lii ngeen di naan Abraha yéen la soxla wu leen kaaba gi la soxla arab yi nag ku laal kaaba gi laal nga ñu ndax kaaba gi suñu maama ko tabaxoon benn waay ne pëccët ci làng gi bëgg koo rey ñu ne leen bu leen ko rey Abdul Muttalib na leen bu leen ko rey ndax kii ndaw la wax naa leen ko sax kon nag yow dellul ci Abraha nag bu fekkee ni bëggu la xeex ak ñun ñëwul dal ci arab yi suñu néeg bi rek la bëgg a dal ci kawam nee ko ñun
ay commerçant lañu ñun xam nga ni musuñoo taxaw ci di bëgg a xeex waaye nag am na loo xam ni ku ko laal moo di néegu yàlla bi nga xam ni Ibrahima alayhi salaatu wasalaam moo ko tabaxoon te képp ku namm lu bon ci kaaba gi laal nga ñuy tamit. أما هذا البيت الذي يريد هدمه فقد بناه خليل الله إبراهيم بأمر من الله إليه. mu nga kon Abdul Muttalib wax. وما أراده من جبار إلا قل. nee na bépp saay-saay bu jóg bëgg a toj kaaba ak yàlla gi. يا رب لا. yàlla dana la alal nee na yow yàlla mayal sa néeg bi sak aar te tamit yow yàlla boo bàyyi kenn ñëw am lu ñaaw lu mu jëmale kaaba gi te mu am lu mu bëgg yow yàlla amuñu kenn ku ñuy yaakaar ku dul yow ci mbir mi kon lii la Abdul Muttalib doon ñaan yàlla aar ko kaaba gi. يا معشر قريش. Abdul Muttalib nee na yéen waa Quraysh. فليخرج معه أبنائي. nee na waa ji nga xamee ni moo fi indi yóbbal bi boole leen kook samay doomi bopp ñu yóbbu ko ba fa mu jëm kenn bañ koo rey yéen Abdul Muttalib teraanga jeeg jom jeeg. ولا يحبسنكم ذلك عن الإعداد لرحلة الصيف. nee na kon nag بجمع أموالكم للتجارة. loolu bu mu leen teree Abraham mii di waaj di ñëw bay waaj a dal ci kaaba gi bu mu leen tere ngeen jël seen alal فرب هذه def na ngeen ko doon defe maa ngi giñ ci borom néeg bi ne Abraha du mën ci néeg bi dara kooku bu ngeen yeboo dalal ci seen xol Abraha du fi mën dara. أين الموليان؟ صعد إلى am kilifa gu ñëw di laaj القافلة الراحلة. Sayfu ibn Zi Yazan mu ne ko ana kilifa gi mu ne ko kilifa gi nekku fi mu ngi ci kaw nekkul ci néeg bi mu ngi ci kaw di seet gawar yi nga xamee ni ñoom ñooy waaja dem ak di waaja dikk. هل عرفت نبأ القافلة؟ léegi nag ñu baax yi ñëw خرجت seet ci ki nga xamee ni moo di Nu'maan نحو الشام. ne ko ndax xam ngeen xabaar bi am xabaar bi moo di gawar yi nga xamee ni caravane di jóge Makka di dem wala ci baytul muqaddas moo di booru Shaam. انصرف يا فتى. nee nañu day li fi jóge ci Makka di dem tey ay caravane am na ci هذا من حزم الشام. ay góor yu bare bari yu ci am waaye bu ñu fàtte ne Abdullahi رغم تهديد bàyyi yonent bi alayhi salaatu wasalaam واضطراب جيوشه نحو جبال. moom la mag ñi di waxtaane naan mbooloo moomu ci ànd du ñu fàtte ni تدري أن Abdullahi هذا الفتى هو الذبيح mu ne leen Abdullahi moom ب100 من الإبل. moom mooy ka nga xam ni moom la ñu naroon a rendi par baayam jote ko ci téeméeri عبد gëléem الله بن عبد ne المطلب. ko ndax xamoo Abdullah mu ne ko Abdullahi moomu من الذبح Abdul Muttalib moo di baayam mu ne ko ndax ألا تذكر ما رويت fàtte nga لك عن lu تلك doxoon diggante الواقعة Abdullah حين حضرتها عند أبدي. كاهنة بني سعد. ndax tuuti mu waroon a dee waaye لا أذكره. Abdul Muttalib ليتك تقصها عليه. xale bi daal di ne góor gi daal di ne loolu day xanaa dag ma koy fàttaliwaat rek waaye man fàtte woon naa mu ne ko toogal bon ma wax la Abdullahi nii fu mu jaaroon ba mucc ci dee di nag gisoon ngeen ko moom lay nettali góor gi keroog ba nga xamee ni يا كاهنة بني سعد. Abdul Muttalib ñëw na إن ci علي نظر لله. jabarkatu kaahidatu bani Saad di waxtaan ak moom أن waxtaan wi أذبح أحد أبنائي عند الكعبة إن توافى لي من البنين عشرة. Abdul Muttalib dafa ne woon bés su ma amee fukki doom yu may dimbale ci liggéey bi di ma aar danaa jël kenn jox ko yàlla ni ki sama maam Ibrahima bëggoon joxe yàlla doomam ja Ismaïl wala Isxaaq. كل منهم قدح وأجالوا القداح فخرج القدح الذي عليه اسم nett li gisaanekat bi nee na nag ba ma amee fukki doom war a yoole benn doom yàlla فقلت لا ah bi ma demee nag ñuy génne di wontele mel ni luy naan loterie أنت بذبحي. lu génn rek dal ci Abdullah mi ci gën a tuuti. عندئذ اعترضني هؤلاء الرجال mu ne nag ma jéem a matal këllëre la ma jaayante woon ak yàlla ma jël Abdullah yóbbu bëgg koo rey waaye keroog magi dëkk bi nee nañ ma du ci dal wutal pexe waaye nag dem di rey sa doom kooko day duñ la ko nangul kon nag yow Abdul Muttalib wutal keneen ñu rey ko wala ñu wut leneen rey.
هل تتوسم فيه شيئا مما تطلب؟ kooku nag moo di Abdullahi kon ki ñu jote ci téeméeri gëléem góor gi na ko waaw Abdullah ndax da nga faa gis ci moom mandarga boo xam ne mandarga bu spécial la bu kenn إلى xamul. أبيه شيخ قريش góor gi daal di ne وأنت والرحيل إلى mos naa jógee ci fi ñuy tuddee Waadi Tawasir ànd ak Sayf ibn Zi Yazan علي من البشارات nee na والأمارات. keroog أما أنا gis naa ni am na ay tegtal ak ay mandarga yoo xam ni ku mu nekk ci yow dara ngay dooni wala dara lu am solo génn ci yow te loola yaakaar naa ni gis nañ ko ci Abdullahi bii doomi Abdul Muttalib léegi nag xam ngeen ni nguur gaa ngi ci loxo Masruuq ak Bashbash. مرحبا بالملك المسروق kilifa yaa ngi leen di sargal ملك صنعاء واليمن. ngi naan yow day ñu ngi lay félicité yow mi nga xam ne yaa ngi buur Sanaa ak Yaman ñu ngi félicité yi tamit sa sœur bi nga xam ne tamit بوركتما moom ren la إذ تستهلان عهدكما بدخول القليس وحضور الصلوات. góor gaa ngi naan ko bala ñuy am mbégte dëgg-dëgg li nga xam ne seen baay moo ko tabax muy الملك المعظم إبراهيم néeg bu mag فقد جاء ngeen ñëw dugg ci ubbi ko inauguré ko loolu day moo doon suñu mbégte ah Bashbash ak Masruuq ne doon na gën a jekk suñu baay fekk ko moom mi nga xam ne dafa dem moom Abraha te ñu ji Kaaba ga مجد بيتكم هذا. nee na kon nag سوف يسوي ببيتها الأرض mu ne kon nag Kaaba googu nga xam ne sama baay dem na ko toju ji danañ ko maasale حجة العرب. ba mu nekk suuf waaye néeg bii nga xam ne sama baay ko tabaxoon dinañ ko inauguré te mu nekk lu am solo ki ngeen di gis nag moo di Abdul Muttalib اللهم إن المرء يمنع kon رحمه nag gis ngeen ni Abdul Muttalib ba nga لا yëg na ni Abraha ngi ñëw ak ay ñayam ak ay soldaaram moom Abdul Muttalib إن كنت تاركا nee na yow yàlla yow rek yaa moom sa néeg bi te sa néeg bi yaa ko mën a aaral sa bopp والفيل كي te يسبي itamit gis nga ni ñay yeeg doole Abraha ngi ñëw kon nag néeg bi وما رقبوا néeg bi yaa ci جلالك mën dara yow yàlla loolu moo tax Abdul Muttalib jël waa Màkk yëpp na leen daw leen nëbbu di gis ngeen leen ca kaw te ci ñu nëbbu ñu nga dale taxaw moom rek moo taxaw ci biir buntu Kaaba ñu ngay naan yow Abu Talib yow Abdul Muttalib ñëwal yow Abdul Muttalib ñëwal bala lay gaañu di sonnal بشراك عبد المطلب moom la ñu koy wax بشراك سيد العرب yow sangu arab عير أربحت عادت عير قريش من رحلة الصيد أربحت لكو تجارتها أضعاف mbégte am na فأين ndax أبنائي؟ Quraysin seen alal yi ñu dajale woon dem di ko jaay maanaam def ko marchandise di ko jaay jëndaat marchandise ñibbisi te mooy rihlata shitaa'i wa sayfi loolu day ñu ngi lay yëgal ni am na xabaar bu neex moo di ne seen marchandise yëpp jar na te jënd nañu marchandise dellu si kon nag ku defoon sa alal بخير yow يا day أبتاه am nga bénéfice فأين هو؟ loolu la ko magu dëkk bi daan doon yëgal عند أخواله بني النجار mu laaj moom Abdul Muttalib doomam Abdullah ne leen yéen a àndoon jóge Makka dem Saam anamu gaa ñi ne ko kat ñun ñu ngi ko bàyyi ci ay kër nijaayam ndax dafa feebar ci buum si métti moo ko dal mooy Abdullahi bàyyi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko feebar a tax ay nijaayam ne du jóge foofu looloo tax ñu bàyyi ko fa ñibbi ci Makka mu ne leen waaw lu tax toogu leen ak moom ba mu wér wala ba xam lan moo ko dal ngeen indi ma xabaar loolu day mooy li gënoon ànd ak moom ñibbi si mi ngeen ànd ak moom dem Abdullahi day noonu laa bëggoon ngeen def تركاني nag nee na may leen ma tuuti ngeen dem إليه يا أبتاه ولم gaa ñi daal di ne ko ni حتى أرجع xam nañu ne به yëf yi day سليما naqa dina la kon nag dinañu dem bu ñu bàyyi Abdullah lii sa doom ñu jëli Abdul Muttalib a ngoog
أي رؤيا nee na Abdoulaye mi ngi ñëw ne ma dafa feebar te mu àndoon ak ay nit tukki te dellu si woon feebaram boobu ndax dina ci jóg te Abdoulaye mooy bàyyi yoon Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam góor gi di Abdul Mutalib naan am na gént bu mu géntoon yàgg te gént li ëpp ci li muy firi ca kanam la nekk أتراها te رحلة man nag sama yaram dafa daw moo di ne man yaakaar naa ni Abdoulaye miñ ne ma ni dafa feebar te mu nga yese bu mu nga Medina dafay bëgg firi gént gi ma musoon a gis démb gént gaa ngoog am na gént gu mu géntoon benn baat ki ma woo naan ma كنجم dana dem te du dellu si biddéew la boo xam ni dana fenk waaye bu fekkee dootul في leeral رحلة الأبد waa loolu mbaadu mooy ne Abdoulaye mii feebar ci biru ànd ak gëléem yi di dem mbaadu dootul dellu si مستودعا mbaadu kooku nga xamee ni moo di Abdoulaye te lamboo mbootum adduna ak mbootum alaxira te mooy leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ñu may ko soxna te soxna si daanaka ñaari weer rek la am ci ëmb Abdoulaye nar a dem te du dellu si من الحياة loolu mbaadu mooy firi sama gént bi بعد أن mbaadu Abdoulaye mii nga xamee ni jote woon naa ko ci téeméeri gëléem ngir mu dund mbaadu téeméeri gëléem yooyu moo firi lii ndax bu fekkoon ne rendi naa ko na ma ko naroon a def gannaaw ba ma niseree ne dama koy jox yàlla yi kon xëy na du yegg si fii waaye mbaadu téeméeri gëléem yi ko jote woon leer gi mu lamboo woon te mooy an nuurul xaqiqi mbaadu kon leer googu dafa nekk ci soxnaam ولو ذبح لما أوفى mu ne leer googu nga xamee ni ëllëg لقد دخل moom على la arab yëpp di gëm آمنة بنت te mooy فأودعها ما كان kon nag يتحقق في nee na وجهه من نور mbaadu Abdoulaye لا نعرف Madina ga mu nekk ومعناه dafa jël leer ga jox ko moom ngeen gis noonu la ci misaal leeru yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam gannaaw ba mu toxoo ci Aminatu Abdoulaye war a génn adduna ونزل بمر الظهران loolu la Abdul Mutalib géntoon am lu koy wax ci baat إلا mbir yu mel noonu ليصيح صيحة يوشك أن يولد فيكم مولود nee na lii tamit delloo si naa ko ndax sama xel la nekkoon mos nañ ma ويملك ko woon ci ay العشم nelaw te moo di هذا زمانه nit ku bokkoon ci فمن diine Yàlla أدركه Isa واتبعه أصاب doon wax الفوز ci ay nelaw العظيم maa ngi gis di dégg ومن mu ne أدركه dina am ku juddu ci وخالفه arab yi ëllëg خسر نفسه koo xam ni bés bu ñëwee mooy doon sangu bindéef yi فيكون الذي في بطن آمنة من عبد الله Abdul Mutalib daal di ne mbaadu leer googu moo nekk ci paaru soxna su tedd ci Amina ndax Aminatu itam kat وقد dégg naa جاءت itamit moom it bañ ko mayee Abdullah إلي suñu nopp بشارة حمد moom it muy nettali ne يا عبد المطلب moom it am na lu mu ورب yëg هذه البنية kii nag doon xarit ما عهدت على آمنة ابنتي mu daan كذبا jaxasoog ولا Aminatu muy waajuru Sayyidina وإنها Muhammad alayhi salaatu wa salaam moom it لفتاة صدق وطهر Aminatu nettali na ko ne وإنها والله bi ma yëgee dara ci sama قد biir dégg أرسلت naa إلي ku may woo قبل naan أن ma تحققني ci sa حملها biir bi ci la ngën ji mi def بأنها yow bi صدقت leer googu لعدة taxu na ci yow ليال nee na man Aminatu xam naa ci moom dëgg goo xam ni musuma wax dara du dax هاتفا kon nag xaritam googu nee na Aminatu moo ko wax ni يا ay آمنة malaayika ak leer ak ay baat yu mu dul gis seeni borom doon nañu wax حملت بسيد Aminatu الأمم sayidul umam sangu mu def yaa ngi ci yow te itamit li nga yore ci leer nekk ci say paar moom mooy ki ak lépp di xaar moom mooy ki nga xam ni du leer mooma te itamit leer gu am ci biti ci leer googu lañ ko jële kon Amina lii tamit mu nekk li buñ ko dendalee lii nga xam ni moom lañ ma nekk léegi ne Abdullah feebar na kon dafa mel ni fii yëf yi doy na waar loolu la Abdul Mutalib yëg Abdul Mutalib mu nga noonu taxaw ci wetu Kaaba ga يا عبد المطلب يا شيخ arab yëpp a ngi daw ñëw naan ko Abdul Mutalib dawal sa doj yi yéeg nëbbutul ndax Abraha ngi ñëw ak ay soldaaram وتقدمها yow rek nga taxaw fii yow Abdul Mutalib هائل الخلقة وقيل لي إنها طلائع زحف أبرهة nee na yow Abdul Mutalib li ñu nekk li ne Abraha moom la am ci doole li feeñ tuuti la ndekete la ca des a ngi ci ginnaaw أين العاق؟ Abdul Mutalib dal di ne قد تبعت أمرك ko dégg naa ne ñu ne Abraha
jël na suñuy nag jël na suñuy gëléem jël na suñuy fas ndax lu mu fekk ca gannaaw réew ma rek jël na ko yóbbu man day dinaa seeti Abraha waaye Abraha am na beneen mbir mu ko soxlaal jàppalu woon na doom ji indi ci kaaf na mu ko waxoon mu ne nag doom waaw yaa ngi mel nii bu nekk war nga bàyyi xel seet sa bopp lii moo gën wala ni nga nekkee woon nekkoon sama loxo ndeyjoor sol lu rafet doo def dara moo gën wala ñu def la nii comme xaj dugal la ci kaaf jëng la ana yi nga yore woon ci ay naataange nga di jëgër bopp ne ko danga maa bëgg a def rek buur comme yow may def wuru sa xaalis ci samay loxo ci samay fu nekk lii nag moo ma gënal ndax lii ma nekk ci am dignité moo gën ma nekk ci sa wet te ma am dignité Abraha ne ko sa ndox gi ñëwati na waaye nag dof moom li koy faj yomb naa xam mooy yar mbaa yet أتمرد في الحرب أتمرد في الحرب يا ابن راعية الغنم Abraha ne na ko أفرغ له dëgër bopp أم لما أنا فيه wala amuk fit ak njàmbaar ñu boole la ci soldat yi lool rek moo fi nekk léegi nag xam naa ni dëgër bopp moom ngay jaay kon nag sag dee jot na léegi moom dañuy daal di rey rek اليوم ah اليوم Abraha nga koy xëbal nee na ko tey ستكون القاضية tey daal tey lay guus الإعدام ngay doxee dund ba faaw mbaa nga doxee fi dee ba faaw التمرد في الحرب waaye nag xamal ni dee mee la gën a jege loolu moo tax chef d'état-major bi daal di ne Abraha dama lay ñaan nga dimbale ma ci prince héritier bi يخرج عنه nga may ma man nga baal ma ma garanti dundam ak léppam nga tin ma ci xam nga ku nit ku ci nekk am na koy rus خاشعا مطيعا Abraha boo seetloo sax bëggul woon rey doom ji waaye daf ko bëggoon a xëbal tiital ko yi tamit bëgg koo def gor bëgg koo def góor waaye doom ji moom li mu bëgg moo di bàyyi bi dee mu yore nguur moom bëggul séddoo nguur te jotagul nguur loo tax Abraha ne ko nag danaa la génne ci kaaf gi waaye da ngay sujjóot sama kanam toroxlu wane ni man maay sa bàyyi bu dul woon teg kooku di général bi day du la bàyyi waaye gis nga nag léegi Abraha jéggal nag ndax am na ko ko garanti Basbasa itam mi nga xamee ni buur la ak Masruq ñoo remplacé seen baay هذا عميل يعمل nee nañu kii day معي ku ñëw la rek di joxe ay xabaar kon nag ay ma laaj ko lan moo xew ñu ne ko waaw suñu baay Abraha ndax dugg na ca Kaaba ga dugg na Makka ndax yàgg suuf mu nga ca kaaf ga اللذان في قبضة أبي أم تمكن من الفرار wala dafa daw moom yàgg suuf فأرسلناه وراء أبي Basbasa nag ولكنه affaire كان ينظر mbir yooyu لنا yëpp taxu ñoo jóg إيه يا فتى لقد رسى ابن ذي يذن على سواحل عدن Basbasa daal di ne ana إنها لكارثة ji yasan fu mu toll الشمال mu ne ibnu si yasan بينما عدوه fi mu nekk يقتحم léegi بلاده في الجنوب moom it wuti na woon ay soldat daanaka من moom it يتصدى له penku yaman من te la يرد عن toll ملكنا هذه الطعنة léegi nag المفاجئة ñi ngi bëgg a xam ndax am na ndimbal ci persan yi wala déet غاب عن أبي am na أن mbokk yi يؤمن laaj ظهره. persan yi ci jamono bi ñan la moo di ci jamono bi ñoo xam ni waa Iran la ndax foofu la ñu nekkoon ca jamono boobule هل mu laaj تحققت من أنه nan la ñu war a mën a toll وهل عرفت gaal yi nga من xam ne أين moom la Sayf ibn Ziyazan wuti woon doole dina ko juróom أتى benn من البحر ba ci juróom على ñaar إذن كسرى dina ملك ko soldaaru Sayf ibn Ziyazan ni mu toll اجتمعنا dina mu ngi ci toll ci war a لتعيين toll junni ولم نعطي tey tamit ذلك ñëw nañu ba yegg si ci li nga xam ni moo di Adan رويدة Masruq di wax كم عدد Basbasa ne ko وهل عاينت الجنود ndax gis nga soldaaru Sayf ibn Ziyazan mu ne ko ألا تزيد عن gisuma 6 سفن ñu ko كبيرة dal أو 7 waaye juróom benn ba ci juróom وأما ñaar عن الجنود ci ay bateau yu fees ak فلا ay يزيد soldat عددهم la Sayf عن ibn Ziyazan indi kon loolu day ولكنهم moom مقاتلون mooy li nga xam أشجاع ni moom la ñu fa jëlee ci ay xabaar تمكنوا من القضاء على Sayf حمية ibn عدن Ziyazan وضربوا معسكرنا واحتلوا القلاع nee na Sayf ibn Ziyazan لابد dal na ci kaw soldat yi Abraha ndax bu leen fàtte ni نخبره Abraha daa بهذه jubal الكلمة. Makka waaye Sayf ibn Ziyazan mu nga ca booru Yaman di ñëw di dal ci soldaaru Abraha yi nga xam ne itam dañoo bëgg a moom popule
kon nag kii indi xabaar bi neexal nañ ko mu dem léegi nag Basbasa mi ngi لا waxtaan ak ينبغي أن كده خمني نرسل إلى مودي. أبي شيئا من هذه الأخبار